asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologique tey dañoo ñëw pour présenter leen benn technique benn application boo xam ne dina la mën a permettre nga def sa téléphone fond d'écran maanaam n'importe quel fond d'écran foo mën a nekk rek maanaam day doon fond d'écran si yow ñu leen di demander bu fekkee ne bii mooy première fois bi nga dugg seen Like Mobile bul fàtte abonné bi daal di aimer vidéo partager ko activer cloche de notification bi ensuite lan la mooy naka ngay def ba def fond d'écran si sa téléphone maanaam yow fond d'écran bi nga bëgg a def maanaam fi foo nekk rek exemple boo jàkkaaroo nag fenn nga loolu nga jàkkaaroo sa chambre foofu mën a jàkkaaroo rek sa téléphone day comme fond d'écran boobu lay présenté si yow boo bëggee télécharger application bi c'est très simple la ngay dugg Play Store léegi boo duggee Play Store nga dem tapé papier peinte transparent voilà léegi dinaa leen defal lien d'application bi si première description bi nekk suuf boo cliquer di nga mën a dem directement si application bi pour mën koo télécharger léegi da ngay dem sa Play Store nga def papier peinte transparent léegi day def papier peinte transparent am na beneen technique am na beneen yooyu yoon boo ko mën a jaaree bu bokk bi mais bu la neexee mën nga def papier peinte transparent léegi boo defee voilà léegi ñu def papier. léegi ñu def papier peinte transparent léegi boo defee papier peinte transparent léegi ñu def papier peinte transparent léegi def nañ ko léegi day ok léegi première application bi nekk si kaw parfois mën na nekk deuxième bi mais première application bi nekk si kaw yéen l'essentiel rek mais mooy ngeen xàmmee logo bi maanaam ngeen xàmmee profil bi exemple voilà léegi application moo nekk nii mi la defal transparent wallpaper transparent live wallpaper léegi bu la neexee mën nga def boo koy recherche ma nga def transparent wallpaper wala nga def papier peinte transparent yëpp c'est la même chose léegi bu tëjee ko mën nga bës installer pour installer application bi parce que installé gun ko léegi application bi may commencé di installé wu si suñu téléphone léegi nag nan lay def mooy day xaar mu installé wu ba pare léegi application bi installé wu na ba pare léegi ñu xaar mu modèle ñu ouvrir pour ñu mën a am accès si application bi léegi ñu xaar application bi léegi nag application bi installé wu na ba pare indi nañ ouvrir léegi naka lañuy def mooy day dem cliquer directement ouvrir pour mën a dem si application bi pour mën leen ko expliquer léegi neen bés ouvrir léegi application bi téléchargé wu ba pare léegi day dem bés directement ouvrir léegi bu ñu bësee ouvrir application bi bu tëjee ko nii lay mel léegi nag da ngay xaar mu recherche léegi bu recherché ba pare léegi ñoom parfois day dugal seen publicité si biir application bi léegi mën nga bës ignorer wala nga xaar ba publicité bi jeex nga doog a continuer léegi nan bës ignorer pour mën a jàll application bu tijji ko automatiquement passe bii la di jël léegi premier bi ma ngi lay laaj ma ngi lay indil benn bouton mu defal fa début maanaam début après nag da nga koy cliquer pour mën a commencer configurer sa application maanaam pour mën a commencer permettre sa application bi léegi boo cliquer début moo ngi leen di lorsque vous utilisez l'application nga cliquer lorsque vous utilisez l'application après nga cliquer papier transparent papier peinte transparent léegi boo cliquer papier peinte transparent léegi mu laaj la ba xam application bi voilà léegi nga def ok léegi nga def autoriser léegi boo bësee autoriser automatiquement da lay wax application bi boo ko installé ba pare nii la mel maam fond d'écran bi nii la mel foo nekk rek da lay woon fond d'écran bi comme si que da nga ko def fond d'écran léegi nag après boo d'accord yooyu yëpp da ngay bës sélectionné léegi boo defee sélectionné mu laajee ba xam nag nga bëgg a def accueil d'écran wala da nga bëgg a def accueil d'écran de virage maanaam sa téléphone bu buy tàkk nga ko bëgg a def wala da nga bëgg a def sa téléphone bu fayee mu la indi image boobu ñun dañoo tam suñu téléphone bu tàkk accueil d'écran bi si leen ko suwaa def léegi nag buñ ko defee automatiquement yéen a gis ne suñ fond d'écran bi léegi nag fépp may nii ñu jàkkaarool comme si que photo bii nii ngeen di jàkkaarool moom lañ def fond d'écran léegi nag voilà yaakaar naa astuce bi dina am ñoo xam ne dina leen intéressé c'est pourquoi ñoo xam nag lan moo tax ñu suwaa ko def ko mais nag application bi yaakaar naa am na solo am na njariñ léegi nag bu dee da nga ko bëgg a déinstaller wala bu dee da nga bëgg a da nga ko bëgg a arrêter maanaam fond d'écran bii nii di daw si sa écran bu dee da nga ko bëgg a arrêter da ngay wàccee sa rideau bi boo wàccee sa rideau bi am na foofu lay defal changer de caméra deuxième mu defal arrêté léegi fi mu la bindal arrêté moom nga cliquer
pour mën a def pour mën a arrêter fond d'écran bi léegi automatiquement bu ñu cliquer arrêter suñ fond d'écran bi nga xam ne moo doon daw si suñu téléphone léegi arrêté na léegi fond d'écran bi si nekkoon moom may continuer di si nekk ba tey voilà sama gars yi jaa ngeen jëf.